asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu àdduna sépp di nuyu spécialement képp koo xam ne sénégalais nga les africains di nuyu spécialement la région du Bawal di ñëw nag def suñu benn live sur Facebook di am yu ñuy leeral kon ñu ñëw ci première partie bi dafay am première partie si la ñuy wax ànd sopp ndoxu Mbàkke ak Mbàkke Bawol bu loolu jeexee dana ñëw ci deuxième partie bi si la ñuy wax si wàllu gestion hôpital yi ak yeneen yoo xam ne ko ci boole kooku deuxième partie bi day ñëw mais première partie bi ñëw si spécialement ànd sopp ndoxu Mbàkke mouvement ànd sopp ndoxu Mbàkke te Alaaji Mabé Ndiaye jiite ko ak ñi mu àndal ci liggéey bi yépp te képp koo xam ne nii doomu Mbàkke nga yaa ngi ci biir kon ñoo ngi commencé première partie bi di ñëw nag bala ñoo dugg su live bi ñu ñëw di wax ci histoire Mbàkke tuuti buñ si jógee dana ñëw si ndoxu Mbàkke mi fan la toll ak daje bi ñu defee CRD bi ñu defoon à Diourbel avec le ministre Sëñ Mbaye Thiam lam ca wax ak li mu génn ci YouTube bi Facebook bi yëpp wax ko ci Mbàkke ak wàllu ndox mi yëpp danañ ko leeral incha allah. kon Mbàkke comme na ma ko waxee woon rek dëkk la boo xam ne nii fa la Sëriñ Tuubaa gane àddina muy dëkk la boo xam ne dëkk bu am taarix la ci lislaam yàgg naa koo leeral histoire Mbàkke tey nag ñu ñëw ni di tàmbalee Mbàkke ak doomi sëñ Tuubaa ku mel ne sëñ Modou Moustapha ndax Mbàkke fi la sëñ Tuubaa gane àddina fi la sëñ Tuubaa bindee xasida bi naan Masaalikul Jinaan Mbàkke Bawol la ko bindee Mbàkke sëriñ bu sóobe nijaay sëñ Tuubaa fa la tëdd sëriñ Mamor Jaara borom saam di mag sëñ Tuubaa si saayir fa la tëdd si almeeri bu sóobe maam Cheikh Anta Mbàkke di rakki sëñ Tuubaa fa la tëdd Mbàkke Bawol muy Daaru Salaam mooy Mbàkke mooy Daaru Salaam kon Mbàkke am taarix bu rëy si yoonu murid te dafa mel ne li may wax dafa mel ne day état du Sénégal dafay fàtte Mbàkke sëriñ si sax dañuy dem ba dañuy fàtte Mbàkke te mu nekk loo xam ne ni bu nekkutoon Mbàkke dara du am su newutoon Mbàkke dara du am ndax sëñ Modou Moustapha bi muy defar raay bi ci la indi waa kër sëñ Balla Joor mooy waa kër sëñ May Amar ci la fi indi waa kër sëñ Modou Lo Dagana ci la fi indi waa kër sëñ Birane Gueye waa kër sëñ Birane Gueye waa kër sëñ Naar Diop moo leen fi indi Mbàkke maam Cheikh Ibrahima Fall Mbàkke la dëkk ci ndigalu borom Tuubaa waaye njaayeen taalibe yi borom saam lañ ak yu bëree yu xew Mbàkke man mii sama maam sëñ Modou Moussa moo ko indi Mbàkke kon Mbàkke du dëkk bu ndaw dafa mel ne nag nu ñu ko mën a waxee mooy dafa mel ne Mbàkke dañu koo fàtte te fàtte googu nag ku doomi Mbàkke ñoo ci war a taxaw ndax ñun ñoo am lu kenn amut sëñ Tuubaa fan la gën a àdduna Mbàkke Bawol mun njaay fan la juddoo Mbàkke Bawol keneen ak keneen kon am na lu kenn amut Cheikh Abdoulaye Mbàkke dafa am lu wax lu am solo si xasida yi daf na xasida yi nañ koy jàng ndax bu ñu ko jàngul kenn du ko jàng alxuraan gi moom ñoo ñëpp a ko bokk dañ ko war di jàng
ni ko lislaam digle waaye xasida yi di bu ko jàng kenn du ko jàng. Mbàkke may def may interpellé doomu Mbàkke yi di leen xamal ne suñu dëkk bii suñ ko defarul kenn duñu ko defaral. kon doomu Mbàkke lu mënti am si Mbàkke la ko war dafa pare doog di cee teg Tuuba te loolu mooy lu wér. doomu Mbàkke lu mu war a am si Mbàkke la ko war dafa pare doog di cee teg Tuuba ndax Sëñ Tuuba Mbàkke mi ngi mel na Makka ak Madina. Yonent sallallahu alayhi wasallam Makka la gën a àdduna Madina la tëdd. Sëñ Tuuba Mbàkke la gën a àdduna Tuuba la tëdd. kon mu leenal la Sëriñ Saliou Mbàkke waxoon am na benn politicien mu nga waxoon na ko de salaw de boo góorgóorlu Mbàkke mën naa defarloo say loxo. kon Mbàkke lam war a mel moom allah kulli aali dana ko mel. ñun nag day fexe ba sabab loo xam ne mën naa jaara suñu loxo. loolu lu ci am solo la mu mu nekk dëkk boo xam ne nii képp ku yoonu murit nekk ci yoonu murit am nga ci wàll. ndax boo xoolee Mbàkke ni mu bindoo géographiquement Touba da koo wër te pourtant Touba Bogo ak Touba moo gën a sori te Touba Bogo ci Touba la bokk. Touba beneen bu Cheikh Abdoulaye Mbàkke moo gën a sori diggante Mbàkke ak Touba te ci Touba la bokk. Touba Bogo bu Sëriñ Fàllu noonu Ndindi bu Sëriñ Fàllu noonu Tindoodi bu Sëriñ Moodu Mustafaa moo gën a sori ak Touba te biir Touba la bokk. kon Mbàkke li ma leen wax yéen ñi dëkk Mbàkke na ngeen góorgóorlu ci dëkk Mbàkke bi te xam ne Mbàkke ci biir Touba la jëm te c'est ça la réalité te noonu lay demee. kon ña ñuy yebal Touba ñiy dem su gouvernement di kaasal Touba te di tëb Mbàkke ñi ngi def loo xam ne nii histoire dana leen yey. ndax CRD ba sax ni ma ko gisee ñii di kaasal waa Touba ñii di kaasal waa Mbàkke man sax loolu ba tey dama koo xeet. ñépp benn lañ waroon dem ñii kaasal Mbàkke ak Touba parce que Touba bu defaroo te Mbàkke defarul xar kanam Touba ba tey day des. kon Mbàkke dafa war a am nu mel Touba dafa war a am nu mel. ma ñëwaat si sëñ Modou Moussa bi mu indee waa kër sëñ Balla Dior bi muy defar raay bi waa kër sëñ Birane Gueye waa kër sëñ Modou Lo Dagana na ku wàcc sa raay bi da dem ko fanaan kër sëñ Balla Dior boo xëyee suba ñu yóbbu la kër sëñ Modou Lo Dagana ñu indi la ci moom Touba. ku fi am kayitu yooyu li jël ci wàllu administration benn jafe-jafe nga dem si waa kër sëñ Birane Gueye ñoom ñoo la koy toppal nga xam ne il était bien organisé. man sama maam bi ma lay wax nii moo daan toggal ji daan liggéey ci raay bi kon nga xam ne sëñ Modou Moussa noonu la ko organisé woon mu tuddee ko Mbàkke Murit nga xam ne ba ci wàllu administration tey jii wàllu këyit chef de quartier ba ak lépp waa kër sëñ Birane Gueye ñoo koy lijjanti mooy waa kër Ibba Gueye ancien maire de Mbàkke tey jii ñun suñ avocat bi nga xam ne nii mooy avocat ànd soppi ndoxu Mbàkke Cheikh Gawane Fall sëti Birane Gueye mi la waa kër sëñ May Amar mi ku dégg sëñ May Amar Mbàkke nga xam ne képp ku fa daan tawat wala nga am benn jafe-jafe lu mu guddi muy wàlla seytaan lu mu mënti doon kër sëñ May Amar nga jubal. sëñ Modou Lo Dagana mi moom rek mooy ki nga xam ne nii moo fekk woon sëñ Touba si yoonu géej gi Lambaréné nga xam ne bi sëñ Touba déparé Jolof dem wuy ji tubaab bi ba tàmbali yoon géej gi si la sëriñ Modou Lo Dagana dellu kokki guy sa ñàmbul samp fa kër ab diir la fa toog na leen de soxna yi mu ne leen man de maa ngi dem te xawma kañ lay ñëw ndax sama sëriñ ba fu mënti nekk danaa ko fekk ci la ni nga ko mën a waxee ci la këram tasee ndax lu tax mu def noonu mi ngi dem te fekk gisul sëriñ bi du dee te xamul dana ñëwam déet talaata gëm jóge woon kokki guy
ba talaata bay dellusiwaat sa at moom ca lay egg sëñ Tuubaa ca lay doog egg sëñ Tuubaa ca Lambaréné ma nga fekk sëñ Tuubaa ca garam ak màngo séen ko daal di raam ba si sëriñ bés tànk bi ab diir sëñ Mouhamad Lamine sa pëstéef bi rëy na lool bëri na ñi ma defal lii ma la defal bëri na ñoo xam li ma leen defal mu foofu li ma leen defal te ña nga toog seeni lal di bànneex mu déggu fa juróom benn weer ndaka boo demee nga woon ma maam Cheikh Anta moo tax sëñ Modou Lo Dagana njaareem yàgg na fa lool bëri na si ñoom sëñ Basiiru sëñ Fàllu ñëpp dañ daan dem ci moom ndax xisa yu bëri moo xam ndax moom rek mooy ki nga xam ne moo fekkoon sëñ Tuubaa Lambaréné ndax maam Cheikh Anta kon Mbàkke ay histoire la dëxëñ Mbàkke dafa am sirru sëñ Fàllu am fa kër sëriñ Murtala am fa kër sëñ Abdou Xaadir am fa sëñ Basiiru am fa kër kon Mbàkke li ma leen di wax mooy ku am sa kër na nga ko fonk te xam ne nit bis dana ñëw nit na la sa kër gi damaa bëgg ma tabax ko ba mu yegg nga dëkk ci kaw ma dëkk ci suuf wala nga dëkk ci suuf ma dëkk ci kaw ndax Mbàkke amatul espace te Mbàkke ñu baax ñépp xam nañ fa mu jëm kon loolu mooy Mbàkke Bawal suñu dëkk la bu ñu fonk dëkk bu ñu respecté dëkk bu ñu tegul fenn fañ ko teg teguñu fa beneen dëkk kon boo nee Makka na Madina boo nee Touba na Mbàkke kon ñoo ngi interpellé le gouvernement sénégalais si sëñ Mbaye Thiam waxam jéem wax xam ne waxi dof képp la waxi dof mënu ko weesu ministre la boo xam ne ni nag fu ministère bu ñu yor noo def mu def fay erreur moom sëñ Mbaye Thiam ndax li wax CRD bii na Mbàkke xaw ma dañ leen jox ndox mu baax ak ndox mu bana mais da ngeen mën leen di utiliser ndox mi tax du ngeen fay sëñ Mbaye Thiam ñoo ngi lay xamal ne loolu ñoo si résister te duñu fay facture benn facture tey duñ ko fekk fay facture ëllëg 8 mois ñu fay ñu ndox te dañuy continuer insister te danañ gën a leeral population bi danger bi nekk ci ndox mi parce que ñun ndox mi moo raw coronavirus si ñun coronavirus bi ñu wax ni ndox mee ko raw si ñun parce que coronavirus coow li dama li may wax ne damay ragal sax coronavirus mu indi ay dangers collatéraux c'est-à-dire que dana dem ba yenn patients ñëw hôpital sax pour ñu faj leen problème lay doon te taux de décès bi c'est à 3%. ñun nag ndox mi taux de décès bi c'est à 100%. mi ngi rey nit ñi silencieusement en Mbacké ndax mi ñuy indi problème insuffisance rénale parce que lu tax ma ne problème insuffisance rénale ndox mi tey jii boo ko naanee di nga am ay maladies ay fièvre typhoïde ay calcul vésical ay infection parce que ndox mi y a des microbes à l'intérieur te ku la xam ne antibiotique boo ko médicament boo naan am na voie d'élimination antibiotique bi ngeen naan boo wéree dem mu daanewal nga wéra bu yàggee sa rey day yàqu sa ñaar rey yëpp moo yàqu moo tax ñu ne mën na indi ay problème insuffisance rénale ndox mi day indi fièvre typhoïde te koo xam fièvre typhoïde ni mu dikkee day mel ni sibbiru mën naa ko définir CVF dana indi céphalée sa bopp bi dana met dana am insomnie da nga am insomnie say nelaw day wàññeeku bu baax da nga am vertige da ngay faral di miir bu dee complet da ngay extase maanaam da ngay dem ba da ngay bori te da ngay am forte fièvre boobu yaram mu tàng boobu nag day mel ni da ngay dem ba am 40 degré da ngay mel ni ku sibbiru boo demee ci hôpital jàpp ne sibbiru naan say ñëwaat nag nangam kooku mën nga dem ba mën na la indi li naan perforation intestinale parce que ça fait partie des complications de la fièvre typhoïde boo ko fajul parce que intestin butit doomu aadama day am ba juróom-ñaari mètre da koy mat mi ngi mel ne benn pomme de terre bu nëb nga def ko ci saako pomme de terre nu mu yàggee yëpp day nëb kon Mbàkke danger boobu la ñuy dund c'est ça le problème faut que ça soit clair danger boobu la waa Mbàkke di dund nit ñaa ngi dee silencieusement te fièvre typhoïde boobu boo ko amee soo ko xamagul mën na dem ba indi la perforation intestinale saa butit yi day bënd ba seet boobu muy seet si liquide péritonéal bi
mën na leen indi la péritonite boo yeexee bu ñu la opéré da ngay faatu. kon danger boobu kon ñun li ñu dund moo raw coronavirus bu ñu kenn sonal ci coronavirus c'est des faux débats. nit ñaa ngi dee ñi ngi amee calcul vésical boo ñu nee vessie mooy fi tuurukaay ndox bi di nekk fa saw muy dajale ci naq bi boo naanee ndox mu bari bu deyee foofu taay bu yàggee ay xeer la fekkee loolu naan calcul kooku bu yàggee ay problème opération la indi la ñeneen. kon ñun Mbàkke li ñu dund xam nañ ko bu baax nit ñaa ngi dee silencieusement kon sëñ Mbaye Thiam ñu ngi lay xamal ne ñun fay ñu ndox tey fay ñu ndox ëllëg xalaatuñ ko sax nag te Mbàkke gépp ñu ngi daas toog di jàkkaarloo génn te ma leen xamal ne Mbàkke Bawol jamonoy Sëriñ Saliou Mbàkke sëriñ bi dem na ba ne Abdou Diouf bu fekkee da ngeen di jaay dëkk bi ngeen jox ñu parce que dem nañ ba administration dem na jubali ba teg ko ci loxoom donte dëkkub Cheikh Khadim la mu ne leen sëriñ bi fexe na def leen pexe jamono yi Abdou Diouf pour mu dugg ci loxoom Abdou Diouf xamal na ko daal mbirum administration la il faut que mu yeex ndax Ablaye Wade bi ñëwee jéem na siy jéem waaye Serigne Saliou Mbacké pexe yooyu mu bëggoon pour Mbacké dugg ci biir Touba Mbacké Touba ànd incha allah rabbi jàppale ni Serigne Saliou lu mës a bëgg rek dana am sëriñ bi lu mës a bëgg dana am kon jafe-jafe yi la ñuy dund ak ndox ma ca Mbacké mi ngi rey nit ñi silencieusement moo raw coronavirus état du Sénégal seetaan na sëriñ si seetaan Mbacké xam nga wax dañ koy wax mu leer sëriñ si seetaan nañ Mbacké parce que ni ñu def stade bii xam ñun ñëpp wax nañ ci ba mu dugg si loxoy Sëriñ Tuubaa ndox moo ñu gën ndox stade fa mu nekk du barabu bu ñu fubalee loolu dañ siy santaat bu baax a baax lañ def stade bii nag mën nañ koo defaat parce que stade bu njëkk ba nekk yoonu Mbacké noonu lañ ko def jox ko sëñ Saliou fi mu toll nii sëñ Cheikh Saliou def na jumaa ji bu ci ayib deuxième stade bi noonu moo ne woon na Mbacké Touba benn la kon ni ñuy lijjantee Touba la ñuy lijjantee Mbacké àddina nag roy ak romb moo fi am boo gisee lu baax da nga koy roy boo gisee safaan da nga koy romb kon Mbacké sa kanam sax fi mu toll nii déclenché nañ ko am na Mbacké sa kanam actuellement déclenché nañ ko am na parce que Mbacké il faut une alternance générationnelle pour ñu régler Mbacké problème Mbacké kon suñu dëkk bi caaxaane wuñ ko te ñi ngi ñaan ñi fi dëkk ñu gën a góorgóorlu te xam ne dëkk bii fa mu jëm xam nañ ko dana mel noo xam ne benn dëkk du ko dàq ci saay baatin moom kenn waxaale ko dëkku Mbacké baatinu kese la kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kon ñu dem ci deuxième partie bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf